war nga gëm ni sa gox bi nga dëkk yaa koy aar def ko ndax am na solo nit ku ne war nga gëm ni sa gox bi nga dëkk yaa koy aar war na la jaaral coono dañ jox gox bi li mu moom li ñu nekkee du yoon bu dee fu la neex ngay sànni mbalit di nuyu population de Dalifort di nuyu waa cité Hacienda cité Soleil cité Assurance cité Belvédère cité Poste di nuyu waa Darou Salaam bu baax a baax ak waa cité yëpp. Monsieur Thiam d'abord bi may sànq rek maa ngi koy wax tantôt que d'abord su may présenté wu damay bëgg a wax d'abord que man africain laa su ginnaaw bi ma tegee sama touche africaine ba pare sénégalais laa doomu Dalifort laa fii laa dëkk fii laa xam may bëgg namit nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ñaanal daal ñu gunge ñu ci liggéey bi parce que concernant le mouvement Sénégal bi ñu bokk lancé par le président Barthélémy Diaz daf ñu dénk liggéey bi nga xam ni moo nekk liggéey de coordinateur pour ñu piloter tout ce qui est Dalifort boobu ba tey nag ñu ngi si waa Dalifort ñu ngi si jàppale bu baax a baax a baax a baax macha allah. effectivement soxna si parce que Barth dafa am compagnonnage bu yàgg bu fidèle ak président Khalifa Sall mais xam nga li Olof Ndiaye di wax rek nee nañ gunge du yegg il a senti à un moment boo xamante ni mën na demal boppam mën na participer ci développement Sénégal ci émergence Sénégal. comme ñenn ñëpp niñ ko bëggee moom am na ay prétention présidentielle bëgg na tamit incha allah élection 2029 mu participer ci te bu ci participer yàlla na ko suñu borom may ndam incha allah. non mais journée de consultation gratuite dafay jàppale dafay rapprocher population bi aux soins médicaux maanaam tey ci suba man dama am sax am mbégte am contentement bi nga xam ni parce que nit mën na des fois lancer benn message alors que population bi répondre ñu donc quand on a eu l'initiative d'organiser une journée de consultation gratuite tey bi ma ñëwee j'étais devant l'école aux environs de 7h45 maa ngi fekk ay nit yu bëri ay mères de famille des enfants yi nga xam ne dañ bëggoon ñëw bokk ci consultation pédiatrique bi ainsi de suite ñoom ñëpp fii laa leen fekk mais bon loolu rek sant yàlla la jërëjëf. non bu ñu nee projet yi moom day tënku rek ci bëgg-bëggu Dalifort ci axe yi nga xam ni ay axe de priorité la axe d'urgence ak axe sanitaire yoo xamante ni dañ ko bëgg a développer dans la commune incha allah am na plan d'action boo xamante ni c'est déjà mis en place très bientôt dina dérouler wu te incha allah ce sera au profit et au bonheur de tous les Daliforois. oui mais élection moom incha allah ñun ki ñu àndal daf ñu dénk liggéey te bu ñu dénkee liggéey incha allah suñu nee ba am fuñ ci toll dinañ dem rendre ko compte te incha allah waa Dalifort yëpp ñi ngi accueillir vraiment mouvement bi kontaan ci trop. te man je reçois à peu près des appels yoo xamante ni ay nit yoo xamante ni man peut-être que ñoo may xam finalement mais man du ma leen xam donc dañuy ñëw di intéressé wu ci mouvement bi bëgg ci adhérer par rapport même li nga xam li koy firndeel rek mooy lancement vente de carte yi bi ñu commencé lancement vente de carte yi au niveau de Dalifort nit ñi dañu ñëw sympathiser jënd ay carte jënd ay dépli jënd ay t-shirt ainsi de suite loolu lépp ci tolloo rek incha allah dinañ ci def communiqué par rapport ak participer à des élections yoo xamante ni c'est en 2027 incha allah. mais bien sûr madame pourquoi pas parce que hormis ma personne am na ñoo xamante ni ils sont dans le mouvement c'est des intellectuels des docteurs ainsi de suite am na tout corps de métier yu nekk ci mouvement bi ñooñu rek mën nañu piloter mën nañu nekk premier administrateur de la commune de Dalifort mais pourquoi non mais j'ai bien dit hormis moi voilà mais bon yow xam naa bëgg nga ma nekk sa maire quoi parce que booba tey yaa ngi may ñaanal rek yàlla na yàlla nangu ñaan yàlla na yàlla xeeb yéene incha allah
ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziaraat bu baax a baax. non le merci vous revient maa ngi kontaan bu baax a baax ci seen liggéey di leen ñaanal tamit seen chaîne ou seen réseau communautaire bi dem si kanam a kanam ba nekk l'une des grandes télévisions du Sénégal maa leen koy ñaanal bu baax a baax parce que vous le méritez que ce soit sur le milieu sportif politique éducatif ainsi de suite tout le temps yéen a ngi ciy nekk te vraiment ñu ngi ciy daje yéen a ngi ciy def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. C'est moi. di wax daal mention spéciale à notre frère Ibrahima Thiam di ko sant bu baax di ko gërëm naan ko yéene bi mu am ci Dalifort yàlla na ko yàlla mottali parce que Dalifort ñun ñëpp a ko bokk Dalifort kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku ne boo amee xalaat bu rafet mbala loo mën a jëf te mu rafet te boo ko defee mu contribuer positivement c'est le quotidien des Dalifortois et Dalifortoises mais soyez les bienvenus parce que lu ñëpp bokk kenn ku ne li nga ci mën rek nga ci war a def waaw loolu daal laa ci amoon lu ma wax di ko sant di ko gërëm di leen sant yéen it ci liggéey bu am solo bi parce que fu ma dem dajeeg yéen loolu bëgg sa gox la bëgg sa commune moo ko waral ndax ñàkku leen lu ngeen def da ngeen di liggéeyal seen bopp di liggéeyal commune bi mais tey fu ñu dem fekk leen fa loolu yombul ndax mënoon ngeen am jot te du ngeen ko def kon loolu ñu ngi leen di sant bu baax di leen ci gërëm di leen ñaanal fi ngeen bëgg te seen télé bi àgg yàlla na fa àgg fi ngeen bëgg mu seen chaîne bi àgg yàlla na fa àgg ba romb ko te je sais que bu fa àggee it ci bénéfice commune bi dong lay doon ndax moom rek moo tax ngeen di dox guddeeg bëccëg jërë ngeen jëf je vous en prie.